ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi mu jugee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam waa kër sëriñ Mbàkke Ibra yi ñëw nañu fa di ko ziyaar mu ni leen ana doomi saa baay Mbàkke Ibra jañu daan wax Amar ñu ni ko daa nekk bërëb sàngam bu jaree jëli sëriñ bi ne lépp a ngi nii ma tiim am xam-xam du teree laaj sëriñ bi tey leeral nanu ne lépp la tiim nee na itam du faatu kon war na képp ku dib taalibe ngay bàyyi xel ne mi ngi ànd ak yow ci lépp boo ko gisee ak boo ko gisul in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraaxibuhu tawat leen ci ay natoom taam naa ci ay tegtal yor ngir demuk Tuuba misaalam mbirum sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu am na ku mu mës a jox dara mu ne ko jazaakallaahu xayran mu joxaat ko mu waxaat ko mu joxaat ko ba mujj waxul dara sëriñ mi ne ko danga sonn boo bàyyiwul duma bàyyi ab jullit waxul mbokkum jullitam baat bu gën boobu xiyaasal rasuulallah ci moom ay Sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na dénk naa leen ngeen wattandiku seytaane ndax ak yàqam njaalbeen gi day mel ne ku lay defaral ca mujj ga ngay door a xam ne ak yàq la lii tax ngeen mucc ci moom moo di ngeen xam ne ab sàcc la fuñ ko foogewul rekk lay ñëw mbir moo ko fooge mu daw ca laa taamanu makaa'ida sheytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani wa man ya'su an zikri rahmaani nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qariinun wallaahu a'lam danoo raw na raw ci bon te feeroo Sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ku la ëpp poñe xitum àdduna mooy ay yére àdduna wala yëfi àdduna moo lay ëpp mbugalum bàmmeel wér na wax nañu ne yonent yàlla Suleymaan alayhi salaamu mooy mujj a tàbbi àjjana ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ndax barile gi mu barile woon ci àdduna wallaahu aalam raw na raw ci bon te feeroo Sëriñ Tuuba misaalam tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu mës naa yónni sëriñ Mandumbe radiyallaahu taala anhu ak gaal ba noppi yàkkamti ko di ko soññ ba mu àggee yëkkati ko mënu koo yëkkati sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ñëwal boppam yëkkati ko ci benn baaraamam mu ni ko lii nit mënu ko sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko mësuma def lu nit mën wér na sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu
bu waxee mësuma def lu nit mën ba noppi di julli di woor di bind nit ñi di julli di woor di bind dana nu war a laaj loolu mooy lan bu nu laajee loolu sunuy xel dañuy xamal ne ni muy jullee ak ni muy woore ak ni muy bindee la nit ñi mënul ci misaal xasiidaam yi loo sori sori ci yàlla subhaanahu wa taala danañu la dolli di la yokk ba li nga bëgg lépp nga am ko di la yóbbu ba mu wóor la ne yow fii nga mën a yem te boo mënoon a jàll ñu yóbbu la feneen te gis nañu ne ay way la ak i wax yu mel ne wayu arab yi naka noonu léppam wallahu aalam misaalam mbirum ab xaw so day feeñ ci ay mbiram ala xadri diinil mar ilañ wax Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu am na ku mu musa wax xam nga gone gu am xam-xam te amulub yar nu mu demee mi ngi mel ne borom doole ju yor ab xaal dem ba cib dett mbeer mooy ab kekk mu wàcc ko nu muy def mu ni ko tasar Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko noonu la deme fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi daa mel ne xam-xam mooy xam ne yoon wii moo jëm jumaa ja bu loolu amee ba noppi nga bëgg a dem jumaa ja faawu nga dox wala nga dugg loolu mooy jëf ginnaaw xam-xam boo dee dem faawu ngay def ndànk di teggi wala nga dal ci kaw dara wala dara dal ci sa kaw loolu mooy teggiin wallahu aalam ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci ban te seeroo Sëriñ Tuuba misaalum Tuuba bee tax